wa ba tey niñ leen ko waxee ñu daal di fi fekk nag suñu père macha allah moom itamit amul frontière ci këru diine yi fu nekk rek xam nañ fa mu bokk mais macha allah fu mu dem ñu yaakaar ne foofu la gën a bokk mu teew tey ci appel bi Papa Ndiaga Seck ñu ngi lay nuyu. waaw soxna Sedd si maa ngi lay ziar di ziar waa KFC TV yëpp tabaarkallaahu sant yàlla ci li nga ma wax. ndax kenn ku ne am na nga adresse am nga fuñ la adressé ñii ca sabar ga lañ leen adressé ñii ca musique ba ñii ca lamb ja ñii ca leneen waaye nag këru diine yi lañ la adressé loolu sant yàlla la ñu ñëw nag ci appel bi fekk fi ñi nga xam ne ñooy njabootu Seydina Limaamul Mahdi yu ñuy fàttaliwaat woote bi nga xam ne moom la Seydina Limaamul Mahdi yu doon woote te loolu dafa am solo xale yu ndaw yi doog a juddu waa di ko nàmp di ko màggaale di ko yëgaale ci seen biir ñu di leen fàttali xutba yi nga xam ne mooy xutba Seydina Limaamul Mahdi yu loolu nag di lu am solo ci réew mi ndax moo téye réew mi mooy bu ñu bàyyee li mag ñi daan dundee bàyyi li nga xam ne moom la fi mag ñi bàyyi woon fàttaliwuñ ko xale yi dafay indi problème boo seetee ki nga xam ne moo jëkk a wax muy Seydina mu Serigne Ablaye leeral gi mu leeral àddina fi mu toll tey changement yi fi am nouvel ordre mondial yi nga xam ne dafay nekk xalaat yu bees yi nga xam ne dafay xam xàjjalikoo bi diggante jullit ak leneen dafi am mu fàttaliwaat ci nit ñi booloo gi ñu war a booloowaat te xam ne loolu mooy doxal réew mi xam nga kër Seydina Limaamul Mahdi boo fi day wax affaire chrétien xam nga ni jaxasoo bi jéggi woon na day loolu Chérif Ousseynou Laye da ko taxaw woon bu am solo ndax digganteem ak xam nga ni kër Seydina Insa te moom bàyyim ñu tuddee ko Seydina Insa Ruuhu Laay nga xam ne loolu buñ ci duggan ci histoire dëgg dinaa la nettali keroog bi nga xamee ni Seydina Insa Ruuhu Laay jóge na fa mu jóge wàcc fii ci Sainte Marie bu Hann labbee di teeru leeru Seydina Insa ibnu Mariam keroog la leeru Seydina Insa wàcc foofu waaye keroog la Seydina Insa jóge Ngajaga wàcc fii moom itam war naaru góoram wa mag ñi di ko teeru nga xam ne ñee dañoo taxaw di xaar leer ga waaye Seydina Insa Ruuhu Laay mu Seydina Limaamul Mahdi agsi fa ñoom nag xamuñu ni keega mu ne dama koy nëbb ba romb leen doo ko wane leer gi kon diggante boobu dafay diggante bu yàgg mën nañoo wax ni kenn ki la loolee nag tey mu leeral ko fi waaye nag discours bi nga xam ne Mouhamadul Amine def na ko mu Serigne Babacar day discours bu doy waar te loolu Seydina Limaamul Mahdi moo ko fi wax toujours nag dama koy tooñe xam nga man comme ci yàlla dafa maa boole ci tariixa yëpp ma seqoon ak Chérif Ousseynou lu réeréy lu jéggi daye wala réew woon loolu bëggan ma soppalan ma boppam ñi may déglu ñoom Amar Laay ak Thierno ak Bachir xam nañ loolu Bachir Laay xam nañ sama diggante moom bu ma ñëwee daf ma naan nañ yéeg ci kaw ñu waxtaane lu yaatu yàlla dafa dogal dama leen di wax naan nañu moytu ku weddi Baay Laay buñ koy waxati jaru ko nañ dox rek xam nga am na loo xam ne yàlla moo ko def te li yàlla yi def ab jaam bu ko weddeeg bu ko weddiwut yoon mun dara la ci munut ndax ki xamut boo tëddee boo nelawee kañ nga yeewu kooku nga weddi mag mu yàlla defal lim ko defal ak nga ñàkk koo weddi ñoo ci yem léegi nag pour tardel la yow taalibe bi da nga fiy taxaw rek dootoo am temps wu jàngale li fi mag mi bàyyi woon doo am temps wu leeral nit ñi kan mooy Seydina Limaamu liggéeyu Seydina Limaamu li mu wàcce ci diine ji leeralaat ko ay points yu am solo da ngay fàtte yooyu ba nekk ci ku weddi Baay Laay ndax yaa ngi dégg li ma wax soxna si yooyu nit ñi dañ ko war a dépasser parce que luy dox ñoo ngi ci 142e yoo xamee ni mooy appel bi dañ ni lu yàgg dëgg la lu dëggit yenn saa yi muy yàgg waaye nag bul fàtte ni yàlla am na fu mu ko dajaleeg dëgg fen ak dëgg am na fu leen yàlla dajalee ci alxuraan mu wax ni jaa al haqu wa zahaqal baatil innal baatila kaana zahuuqa nee na fen lu mu rëy day mujj daanu lu mu bari coow day mujj daanu dëgg la koy daaneel kon 140 mag di woote kéemaan yi nga xam ne moo gën a rëy ci moom nga teg ci bët kon kay jarutul ku fi weddi Baay Laay ku weddi Baay Laay ba dem yoo fee mu tëdd nga xam ne ñëw dëkk ci tefes rek yombut ñëw dëkk ci tefes Baay Laay def na lu raw dëkk ci tefes dafa dandal géej dëkk maanaam ñëwoon dëkk ci tefes boo ko defee boo moytul bu ndox baree ndox mi nangu sa kër Baay Laay dem ba ca digg géej ga la dëkk digg géej lañ ko denc ne parce que fi ñu ko denc su ndox la woon ci géej gi la nekk mu dandal géej dëkk kon am na yoo xam ni science su nit ciñ lañ koy bàyyi njaboot gi nag buñ fi nekk di wax loolu nañ njàngalem Baay Laay du jeex moo ëpp solo ku weddi Baay Laay gars yi di la tardeel bul def loolu mooy ku la sànniwu xeer nga yéeg garab nit sànni law xeer nga wàcc ci suuf
jël foraatu xeer sànniwaat ko doo kañ ngay yegg ca kaw garab ga kon nañu dépassé côté boobu nii nit ñi wuyisee murit tiijaan xaadir laayeen ñëpp wuy Seydina Limaamul Mahdi parce que li yàlla def moo ko neex te yàlla bu deful bu mënul yenn yi doonatul yàlla bu mënul yenn yi mu doonatul moom nit ñee yem kon foofu la wuuteeg nit ñi yàlla lu ko neex lay xool ci jaamam mu def ko te balaa moo leeral mbir yi di ëllëg ak si biir ñëpp teew mu ni lii laa defoon